Sama yaay ci jamono yu yàgg mës na ma wax benn mbir. Mia mamma, molto tempo fa, mi disse una cosa. Mia mamma molto tempo fa mi disse una cosa, li muy tekki mooy sama yaay molto tempo fa, c'est-à-dire ci jamono yu yàgg ci ginnaaw mi disse una cosa waxoon na ma benn mbir. Esistono tre tipologie di persone. Esistono tre tipologie di persone, li muy tekki mooy ñetti xeetu doomu aadama moo am. Alcune persone che cercano di metterti in difficoltà. Alcune persone che cercano di metterti in difficoltà, li muy tekki mooy am na ci ay nit ñoo xamante ne dañuy fexe di la teg ci ay jafe-jafe. Altre che cercano di aiutarti. Altre che cercano di aiutarti, li muy tekki mooy am na ci ñeneen ñoo xamante ne dañuy jéem di la dimbale. Nei momenti di difficoltà. Nei momenti di difficoltà, li muy tekki mooy jamono ji nga xamante ne yaa ngi ci ay tolof-tolof. E poi esistono alcune persone che nei momenti di difficoltà decidono di voltarti le spalle. E poi esistono altre persone che nei momenti di difficoltà decidono di voltarti le spalle. Li muy tekki mooy am na ci yeneen xeetu doomu aadama yi nag yoo xamante ne bu fekkee da nga nekk ci ay jafe-jafe dañ lay won ginnaaw. Questi sono dei fatti. Questi sono dei fatti, c'est-à-dire loolu ay xew-xew la. Le persone ti abbandonano. Les persone ti abbandonano, li muy tekki mooy nit ñi dinañ la bàyyi. E a volte sono proprio quelle per cui tu hai fatto di più. E a volte sono proprio quelle per cui tu hai fatto di più. C'est-à-dire e a volte yenn saay nit ñi nga xamante ne ñoo la bàyyi sax mooy ñi nga xamante ne ñoom nga gën a defal lu baree bari sax. Ma tu semplicemente non puoi permettere Ma tu semplicemente non puoi permettere, c'est-à-dire mais yow nag waroo nangu. a quelli che ti abbandonano di farti venire voglia di abbandonare te stessa. Quelli che ti abbandonano di farti nel voglia di abbandonare te stessa, c'est-à-dire waroo nangu ñi nga xamante ne dañ la abandonné wala ñi nga xamante ne dañ la bàyyi ñuy def ci yow lu tax yow sa jëmmi bopp nga bëgg a bàyyi sa bopp, c'est-à-dire ñi nga xamante ne dañ laa bàyyi waroo nangu aussi ñu lay bàyyiloo sa bopp. Io lo so che fa male, Io lo so che fa male, li muy tekki mooy man xam naa ne dafa metti. quando le persone su cui conti scelgono di escluderti. Quando le persone su cui conti scelgono di escluderti. Li muy tekki mooy io lo so che fa male, man sax xam naa ne dafa metti. Quando le persone su cui conti, nit ñi nga xamante ne danga leen a jàpp, c'est-à-dire nit ñi nga xamante ne danga leen a fonk, scelgono di escluderti bu fekkee ñoom dañoo tànn ngir bàyyi la, bu fekkee ñoom dañoo tànn ngir wàcc la, wala bu fekkee dañoo tànn ngir wan la ginnaaw. ci tënk daal li muy tekki daf ko ne xam naa ne metti na lool nit ñi nga xamante ne danga leen a fonk bu ñu décidé di la bàyyi. So che fa male quando quelli in cui credi smettono di credere in te. So che fa male quando le persone che tu credi smettono di credere in te, c'est-à-dire so che fa male li muy tekki mooy xam naa ne dafa metti quando le persone che tu credi bu fekkee ne nit ñi nga xamante ne yow danga leen a gëm smettono di credere in te dañoo dakkal ci gëm gi nga xamante ne gëmoon nañ la ko, c'est-à-dire nit ñi nga xamante ne danga leen a gëmoon dem nañ ba gëmatuñ la, loolu man mii di wax sax xam naa ne dafa metti. Esattamente come quando quelli che tu hai aiutato in prima persona ad alzarsi C'est-à-dire exactement come quando quelli che tu hai aiutati in prima persona, bu fekkee ne nit ñi nga xamante ne yow yaay ki leen njëkkoon a dimbale, scelgono di prenderti a calci mentre sei a terra. scelgono di prenderti a calci mentre che sei a terra, li muy tekki mooy ñoom dañoo tànn ngir weq la. Prendere a calci li muy tekki mooy weq, mentre che sei a terra, c'est-à-dire mooy jamono ji nga xamante ne sei a terra yaa ngi ci suuf. Io lo so, credimi. Io lo so, credimi, c'est-à-dire man xam naa ko, mën nga ma gëm. Non è giusto, lo so. Non è giusto, lo so. Li muy tekki mooy jaaduwut te man sax xam naa ko. Io lo so, credimi. Non è giusto, lo so. Ma la vita è questa.
ma la vita è questa, mais nag dund bi lii la. Mia mamma, molto tempo fa, mi disse una cosa.